اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخادمه وسلم تسليما. سلم نيو لي سي ابور يا سادات سونو نيبلو فدلي سون مخساي نيو بوك طالب ييب دي زيارو مسلو كل خدا ييب بروتينا يوم لا نبي اورغانيزي ديس خاو جافي تروك تي نيو نيو مانا waxtan ginaaw jiwi ak seydi taw donc du yom tolimo fikra wo jamono yi mom xana ci walu politique bi la uppe mom ngir yalla mo tolimo amaro yalla sayer bi dal ci la gëna jekku ko yo xor rek sëñ bi ko ma ko waxé won rek kéro ci ñënté ji bi kawa yes lo ci dañuy diggé jàmono yépp muy sun tool té liñ ci bëgg moy diggé yalla ci sayr wala ko baté bi baña wuté fenn ndax yalla sayr ak baté la ben warul test ginnaw peut-être ñi ñi jangal diiné dañ ñu daan li ñuy tuddé naan focus ci walu al-akhirah manam ñu doon yar la jublu may juddu ñi ñi daan yaré dal moy kan bo juddo rek ñi faxé rek ga jublu al-akhirah rek ba faté aduna ba ko défé nak sey bëgg bëgg aduna nga yaakar ci yéfé yi bu ko défé ñu xépp na lool xépp sa diiné mo melni jamono da tollu fo xamante ni da ngay téye sa al-akhirah ci sa loxo lay jor téye sa aduna ci sa loxo jamoñ bu ko defé ben du dess ginnaw té nono nga ñu ko doon waxé ñaar fukki at ci ginnaw janté biñ koy dogo tambalé muy islam jeunesse ak développement amante ni julit du bayyi sayero du bayyi batinam ci loxo kenn da koy téye bopam walu batin bi sax da ngay gis ni cheikh moussa daf ñu daan wax comme ni ko jangale ñew leen ma xamal leen yalla ngeen jaamu ci yalla ma jaamu ci yalla buñu tassante ci kanu yalla ku ne yalla fay la lolu tektal la ke ni bugul sax mom julit bu yo xamanteni day jël ay mbirum diko wekk ci moromam kanu yalla mi agge ci kanam yalla sama jaamu yalla amna ci soxla kon day bëgg talibé bo xamanteni day am day nek responsable da demé demé ci ay waxam bo mu nan aduna ñett yi ñett ñoomu ci doy jaamu yalla la ilaha illallah momu ci doy liggéey mbay momu ci doy serigne touba momu ci doy lolu rek sa su nek japp na ni buñ koy fikra dox ko sunu dara du dess ginnaw te dinañ am aduna am al-akhirah ñu ko déggé mën nañ ko déggé sahara mën nañ ko déggé baté ndax te bu né serigne touba moma ci doy mën nañ ko déggé sahir kon ñu xamé cheikh ahmad baba khadim rasoul di doomu mamour diara mam diara ak mamour antassari mais mën nañ ci déggé nak serigne touba bi nga xamantene moy lèr gi ndax lèr gi moy sa serigne touba mi leer yalla gi ñi def ci yow leer rasul gi lolu moy deug deug serigne touba moy lolu taw fofu buñ ko fa tege man nañ ne yow yaay sunu serigne touba yaay sunu serigne touba yaay sunu touba te buñ ñu delo tamit ci sunu bop tay melni leer bobu mi ngi ci ñun moy nek sunu imam moy sunu serigne moy sunu touba liggey mbay moma ci doy mbay bi mën nañ ko déggé sayer mën nañ ko déggé baté ndax aduna bi toll la dañ fi liggéey lo xamanteni ding ko go li nga ci tund ci aduna leneen li yomal xiyam nga kay gobé donc waru lo bayyi sa waru lo sagare ben ko defé toll mom baykat yi xam nañ ko ndax te suuf si saa su nekk dafa war di dund muy am ndox
ji biñ ci ji nga koy topoto diko wattu ci manam mala yi ak njanaw yi nga xam dañuy yàq tool ak gunóor yi ak insecte yi yëpp ni ngi koy sàmmee ci tool pour sàmm mbay mi xol tamit noonu nga koy sàmmee ngir vis yi nga xamante ni ñoom ñooy yàq xol ndax xol suuf la suuf si suufu baatin boobu lay tegtale waaw muy rëy soxor iñaan gisdal bokkaale yàlla yooyu mooy yàq xol te boo ko dul saytu saa su nekk rek di ko raxas ak laa ilaha illa allah mën na yàq liggéey bi waaw su ko defee mbay mën nañ ko déggee ci ñaari fànn yooyu yëpp waaw baatu laa ilaha illa allah nag moom mooy daanaka boo koy tudd ndox mi ciy bàyyeekoo mooy roose tool boobu leeru yàlla bi yàlla suuf ci xol mooy ji bi bu ko defee leer googu ngay fexe ba mu doon garab googee nga xamante ne bu màggee dina joxe ay fruit ay meññeenti yooyu nag mooy jikko yi yàlla gërëm mooy makarim al axlaq bu ko defee jikko yooyu kay rafet yooyu di ci dundal ci sa askan dund cee dundal àdduna yëpp bu defee foofu ngay mën a taxawaayu nag yonente ci kaw suuf bu ko defee nga mën a remplir sa mission te su boobaa garab googee sax si suuf soosee mooy Touba kon Touba ci xol la nekk suuf Touba garab googee mooy garab bi sax ci digg àjjana waaw bu ko defee meññeenti yooyu nag mooy ci koy rafet yi nga xamante ne moom la yàlla gërëm te foofu taalibe bu ci nekk nag yaay xool sa bopp saa su nekk xool sa tolluwaay bu ko defee te defaru saayira baatin mi ngi ci àdduna alaaxira kon daanaka góor yàlla dafa war a nekk koo xamante ni foo lamb rek daj ko waaw foo lamb rek daj ko day nekk responsable nag day nekk responsable mooy nit nekk saa su nekk dañ koy mën a défendre boo ñu fekkee ci saayir ñu mat ci sëkk li ñuy wax kenn du ko dindi boo ñu fekkee ci toolu diine tamit ñu lay wax loo xamante ni kenn du ko dindi bu ko defee nag bu ñu la laajee foo jàngee foon dara la jógee ngay doom mën a wax ne taalibe ñambe daaru la waaye ñambe daaru moom nekk taalibe du doftaflu du xubbu xumbaay du maanaam jàpp comme ni ko gars yi waxee waaw xam-xam bu leer la jëf bu leer bu sell ak nekk responsable ci saayir ak ci baatin di ñaan yàlla rek di leen jégal comme ni ma la ko waxee keroog dama bëgg daal mooy dem nekk député nekkal fa liggéeyal fa yàlla ñu ngay siyaar wér di ñaan taalibe yëpp ñu jàppale ma ci xam naa ne boo leen ci joxee ndigal rek dañ ci jàpp incha allah ñoo ngi siyaar wér. alhamdulilah ñu ngi sétaan dëgg bisimilah rahman rahim rabbi israali sadri wa yusir li amri wala xaqat na mu ngi saani yasquhu qawli mbokk yi ñoom leen di ziara leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wabarakaatu nuyoo ak ziara bi ñu ciy jiital samsa pré di ziare mboole mbokki taalibe yi di ñaanal suñu xalifa sayidina aliou yàlla na ko fi yàlla yàggal te mooy ko wér defal ko mboolem jamutu samsa rajj bi doon nañ jéem a joxoon gànt sax waaye nga nañ ñu barkeelu rek ndax wax dëgg yàlla ubbi bi nga ubbi sit naa def yaatal ci biir ubbi boobu ko def dafa doon sëkk dañoo bëggoon rek liñ fi déglu liñ fi taataan ñu dem yóbbu ko duy ko ci suñuy daal noonu lañ façon yéene waaye comme barkelu la ku barkelu barke rek te bëgg nañ barke ci darajee sàmm sàmm ak jëwlinam ji di sàmm sàmm la
bo xamné muy bisu layatul xala xamné Seigne Touba nit ñi ci ngir mag bu mu mag Seigne Khadim Diagne ko leen bañ ko ba bind ci téré bis bobu nek ci biir wéru koor ak wér li nga xam ne ci la layatul xadar am teeroo ko tagg ko yëkkati ko xam le ne wéru tedd la wéru màgg la ndax ci la alquran wàcc ci bis bi alquran wàcc ci jumlatan wahidatan mom layatul xadar nga xam ne sayidna junju na léegi ne yàlla keroog bam ne keroog kunam nga ci la lépp am kon dañ ciy déggee ne ñuy wax ne layatul xadar ci la ñuy dogalee ci la suñu borom di dogalee lépp lu mu dogal waaye kon bisu layatul xadar bi da ciy yeesalaat rek ki ci war a faatu sax bisu ki war a faatu ci at mi wala ci beneen at ba sax layatul xadar bu jot moom mu yëg ak mu ñàkk a yëg dina am benn flas bu ko traversé boo xam ne bu amee seelu dana am lum sentir ci loo xam ne looro wàcc ci koom ci luy ñëw moo xam aw tiis boo xam ne dafa waraay war a wàcc ci jëmmam wala ab nattu ay mettit yoo xam ne dafa war a wàcc ci moom faw mu am benn flas bu ko traversé yow nag mën nga ñàkk seetlu ne man de tey jii am lu ma yëg yow mën nga seetlu mën nga ñàkk seetlu mën na doon flas bi traversé nga am loo sentir mun na doon sa bisu dee kon yeesal ba moo tax mu feeñca moo tax muy guddi dogal dogalub yeesal luñ bindoon comme ni ko olof di waxee luñ bindoon ci sa jëf ndax kat yàlla bi mu balaa muy amal sa dund dafa amal sa dee ba pare xala xal mawta wala xayaat yàlla dafa bind dee ba pare doro bind dund kon ci sa biir dund gi di ngay dund ci la dee googu nga war a def di la traversé ci yeesal bu ko yàlla di yeesal pari at waaye ci layatul xadar lay xeree la moo tax mu doon guddig dogal yàlla ne inna ansalnahu fii layatul xadar baatu ku googu joxoñ la fii layatul xadar ci guddig dogal wa ma adraaka ma layatul xadar lan moo la xamal layatul xadar ana lan moo la koy xamal ana lan moo la ko xamal laylatul qadar guddig dogal xëyu min al sëri moo gën ci néeweer da gis ne junneeweer boo ko calculé defe naa juróom ñetti fukki at ak ñett ak quelque weer xaw ma ñeenti weer yooyu boo ko calculé nee na xëyru mi naal sër te na sërul danañu wàcc malaaka yi malaaykatul malaaka yi wuroogu ak jibel kon guddi dogal googu malaaka yi dañu wàcc malaaka yi nga xam ne ñooy malaakal mu xaraboon a ak bu ne mboole bu ne malaaka yi danañ wàcc tànn
ñetti malaaka yi rek na ñoo war a wàcc malaaka yi la wax. Jànkat yi dañuy wax ñu ne guddi googu Jibril junni laaf lay am ci guddi googu. Tim dënd bi def ko muy parasol. Loolu jànkat yi wax. Kon da ngay gis ne yeneen malaaka yi tamit ñoom tamit dañuy wàcc ci bis boobu, mais am na mission buñ dox si boo xam ne ni comme ni Jibril ñëwee wàcc ci guddi googu am mission bu mu dox si ci guddi dogal googu, yeneen malaaka yi ñoom it bu ñu wàccee ñoom it am na mission bu ñuy dox si. Kon nga gis ne kon malaaka yi wax li nga xam ne moo yor wàllu dee bis boobu moom it day wàcc, malaaka mi yor wàllu ngelaw day wàcc. Waaye luñ leen dénk la rek, gis nga tey jii nii sama loxo bi yëkkatiku bi muy yëkkatu nii yëkkatiku nii, wala sama kàddu gi jog ki muy jog di feeñ ci làmmeñ bi, waaye am na ku ko yëkkati waaye du làmmeñ wi, du làmmeñ wi moo yëkkati kàddu gi, kàddu gi dañ ko yëkkatee ci làmmeñ bi. Kon ñooñu kenn ku ne mission nga yor boo xamante ni ci guddi googu bi nga wàccee dañuy yëkkatee ci yow rek. Kon li ma waxoon sànq ne ci guddi toogal googu am na benn flas bu lay traversé, flasu malaaka mi nga xam ne moo yor wàllu dee flasam da nga ko sentir, yow nga seetlu ak nga ñàkk seet. Kon daal guddi gu mag la boo xam ne xaalis billaahi yi lay waxat, nga xam ne ñoom tey jii nii ku ci yaafus bis boobu bu jotee war na la gën a delloowaat ci la Cheikh Moussa xam, muy delloowaat la ci suñ borom, muy delloowaat la ci liggéey yi la Cheikh Moussa jox. Nga xam ne tey jii nii maqaama bis bii yonente yàlla Mohamed am, nga xam ne yow war nga liggéey ba jëriñoo bis boobu yonente yàlla Mohamed amoon, yàlla wàccee ko ci moom muy alquran di kaddu suñ borom. Yow doomu aadama war nga liggéeyee ba am maqaamaam alquran boobu jeexit am jeexital ci sa liggéey, am jeexital ci yow mooy kaddu suñ borom. Mooy li may faral di wax ne booy tàmbali yaay wax, boo demee ba ci biir waxatoo da ngay wax ba ci biir kàddu suñu borom gane la. Mooy li sayit naa wax ne mën nga xiim taw, mën nga xiim ñàkk a taw. Kon nga gis ne yow pour nga am guddi togal googu bi nga sóoboo ba liggéey ci baatu la ilaha illallah dem ba yàgg maqaamam suñu borom gane la, maqaamam boobu gane si dina la gane si, da nga koo war a liggéeyee muy dund. Dund gi muy dund nag mooy saa su ne rek booy wax kaddu suñ borom ngay waxe, mooy boobu boobaa alquran mu ngi dund, alquran di ñu wàccee ci yow te muy leer yàlla mu ngi dund ci yow, nga xam ne saa booy waxe kaddu suñ borom ngay waxe. Moo tax li sayid naa li waxoon ne moom Cheikh Moussa mu ne yàlla mata xam yonente mata roy dëgg mata wax, dëgg mooy alquran te mooy kaddu suñ borom. Moo tax ma ne kon kuy wax na nga waxee kaddu suñ borom. Boo kuy wax waxee kaddu suñ borom sa kaddu du am njuumte, sa kaddu du am njuumte, ndax kaddu suñ borom waxe yàlla, waxe yàlla amul njuumte. Kon tey kuy waxee waxe yàlla sa wax du am njuumte. Loolu nag liggéey moo la koy may, yàlla nañu ko yàlla defal. Kon daal guddi gi yàlla nañu yàlla suñu borom jox maqaamaam guddi gi ak barke guddi gi ba nga xam ne danañ am résultat guddi gi te mooy liggéeyee li ñuy Cheikh Moussa jox. Ñoo ngi jégalu baax, bëggoon nañ mu yaatu waaye temps bi moo ko laaj. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu. Ñu ngi rafetlu ci yàlla baax, ñaan guddi gi yenn
yalla ko ko fat ko dafa na ko lol ñoo ko taxam ma taw mo di ton ti yar ci ko di waye ngeneel non lay ñal du xamne ku jot rek jot xat wala ku jot lal taw yu bari yaa koy nepp bu digi ci la bok ci yalla nepp waxtu ak yuma ci la bok wax yu yalla nepp sun lay astor ci la bok ci yalla nepp bi nga ne القرآن لا متفاتح وعيد اسم الله الحسن يارنا بنقطة مبوتي عمتي ويارنا عمتي يتوارا جيوه ناجسنا انت اسم الله الرحمن الرحيم اسم الله الحسن نمومل نمومل نبت نجاي ويخل لجنو فور لكي نيتو قدريب ني بار ماي تي فوكي فاني موجي جالاني ني رين نياار كو جوروم نياار ام ني وخ لنين تي توا مام مو نيو تيغي كو نيت ام نيو نجي اندال ني فوكي كي نيك ييب كو تي نيك مان نتا نيك waye bu mu ci mëna doon day tool ta aju ma lay doon kon loolu man lañ ci am yaakaar yet way taw waxat ne tayrul kum umori qawati ma mbir yépp la ci gën mooy mujj la kon buñ ko lambe ci mujj ak wér wi kon man nga ci xalé pay dal ñu no ci mo tara dañ wax ni garat la wala midaay la bo xamne kenn lañ koy tapal ci ci def ñepp dañ ko fekke way mi ram kenn ko tan way tu wax ta kon ci def ñepp dañu ñëw séri ci rek waye garab moom kenn ko takk waye waaj takal garab bi ëllëg mën nañ ko takkal keneen ndax du garab boo xam ne ku ko takkee door ko takk daa kay kenn ku ne lam nekk di ca lëggee te teelal ko jubal ko rafetal ko bis mën naa jot ñu garab ko ci loola ñoo ko dekkoon ci wala miraay kon neen bi garal ko xamni ci bako tak alquran nak dafa lepp lu bari war sa lepp lepp wa defé nak bo amul xel lepp yo mom dok ma ci dé ci ko ta dar na wax mari ko mi tan buñ la né ba bukki andé ak lepp ci lepp dafa ne mos ñaan mu la mos ñu and waye dañ lay jangal ki yeexu ak ki dof ter and pañu bi mujj rek ko lay mujj mu tam yalla ne inna anzalnahu bi laylatil qadr wacce ne liñu wacce ndax mom daf ko defal damir pour la wax tuddu ba legi lam wacc tuddu ko wañi ko wacc ci guddi gogul len nga xamne mon laylatul qadr liñi wacce fum joge kiko wacce moy kan ci kim ko wacce moy kan bana tanazzul malaikatu ruh te liñi wacc malaaki buñu wacc buñu joge wacc ci ko
yalla mu wacce bu ko wacce ci ko lay joge ndax wacce boko deg rek ko lay joge dim tu di jige su dem ko ñu day yeg yegal ak wacce ñu bo yegale day do la ci ko ay ci moy yalla way ba wacce day yalla yam ñu wax mo nek tu kon yalla da wacce di moati ñu moy alquran alquran di téré bo xamné mom la tégal dundit bi dundam lepp den ci mo borom mom ci la koy jàngé xamné ko ci xamné yalla wax né bo mu ci dara leppam ci téel kon bu ko di foré ba mu am daraja ba mu am dayo liñ ci wacce moko ko may kon magi alquran lay won ngeenel alquran lay won waye dañ wax ne lepp dañ ko wacce alquran lepp ci asman ni waye muy wacce nak par aya jurum lan ay hadi bari kon lolu man nañ ci jàngé ki yit yalla taxam ko ci man jàngé lu bañ batu la ilaha illallah fa ko ni alquran dañ ko teunk alquran lepp mën na jëlat ci batu la ndax bagane bismillah rek la ma fo meuna dem ci law ngay dem wat bismillah rahman lillah rahim lillah malik yawmiddin lillah bal quran ya kon ma tan ni alquran allah la fala tambale ndax day na bismillah lay gëna fonto fot pum jano ñu dina ci wanas kon allah la ak nasil leng leng ko def baqara la ak nasil nak la ak nit dedet allah la ak nasil dalut baqara baqara ta wax way fa alquran tambale moy bismillah fam jexale nas ni nek jent wa nas kon denti yalla la ak nit ki lepp ngot na dara gel ba defa na kon kon li wacc fu joge ci yalla fu ko wacce ci nit la ko wacce motax lo ci xam nit la koy xamal mba do ko xam waye yalla yi nak nit la koy dox waye ko mo la koy jot tam koy wacce nak ku muy tan ci nit jamm da mo koy atta ñu pat nañ ko dara salam da nak bako atta ma tan bi ko yalla wacce mom la ko dox tax mo ko atta kene ku ci xam dara nak ci mom ngukoy xam ko dia maqam mom te mu ko nak do dox ci bir jamm ba ci leer gogu len fet ak ndangi dox bu ngi dox way wax bu nek ngotum leer gogu len kel lako yalla deg ci bir jamm ku ko jot ci mo ngoko jote ko xam ci mo ngoko tak dok moy ci wuti len ci waxtu bu nek ci alam ak jabar kogu nak ku dajek mom tamna ngul ko bis bobu ne dana wacca ci yow beta ci yow ba nga xamne ngeen liñ la wax ci guddig rek bo ko ne li nga xamne mom yeng ko rek da ngay gis ne mom ci li nga yeng khairun min alf sa'd li yalla bako ne tollu dak du ney wer bako dañu tollu way def na moko gën bako gën nak
kenn mënu ko takk. Loolu génne na ko nangam ñu xam ne kon génn na ko lii, waaye moo ko gën la xayru la mu gën. Kon kenn mënu ko xay, maneen lii la ko gënee, kenn xamu ko. Loolu nag guddi lañ ko tuddee, waaye bëccëg bi la. Ndax bam ne hatta mel ne fajj fajar ja moo la koy xamal laylatul qadr la te waaye tanatul malak uruu fiya gis nag ñu ngi ko am ne salaamun hiya hatta mel ne fajj fajra mooy jant fenk nag teew bi jant fenk sa xol ba nga yëg sa borom guddi boobu leen wala bis boobu leen wala waxtu leen am nga ci loo xam ne moo gën sa dund ba sa dund jeex ba sa dund jeex am nga ci guddi boobu wala waxtu yooyu leen loo xam ne moo ko gën. Kon lépp lu ñu la wax rek yow aar bi boo ko bëggee dégg ba koy jàng boo jëlee sa bopp ko nga jàngatee daf lay réer da ngay réer saa yëgee na sa bopp fan nga ko jàng ci sa morom gée li ngi war a yëg xam ko sa bopp nga koy yëgee waaye doo ko yëgee sa morom nit ñu yëg-yëg la dég-dég de baax na naam waaye daf laa yóbbu ci yëg waa dég daf laa yóbbu ci yëg yëg nag da ngay làmb sa bopp daj ko waaye du da ngay làmb sa bopp daj ko dég la nga làmb sa bopp daj ko sa moom mën na bañ a nekk ci yow waaye li nga dàq sa bopp dég jikku sa bopp nag xaq saa loolu loolu ngay yëg loolu ngay dund mu mel ni kon guddi gi maqaama bi ku góorgóorlu rek mën di jot a topp da nga di sor itam ñu wax na ko yéen tubaab leeral ko wa axbaroo bi foog ñu ci kër saaxa te ba tane ndaa si mu taax sa benn seconde yow bi sa borom sa benn seconde la wax ci kër saaxa moo gën jaamu yàlla fu ci weer ak ñaar waxul sa baax waxtu de waxul minute de saa la wax denn saa wecc fukki waxtu ak ñaar kon kooku denn bisam lu mën a wecc wat am ko ne sax déedéet moo gën yebaat gaari te biiru dund nga da ko jaamu yàlla sax di fikkira sa borom rek moo ko gës kon ngir ni day di laaj xam gi nga xam sa borom rek ngir ni di laaj yëg gi nga sa borom rek ngir ni day dellaat ci yéetal bii yéetal ba toog bokkale kenn rek foofu lan la moo tax am na ñoo xam ne seen guddi yëpp lay tuqadar la seen at yëpp lay tuqadar la seen wax yëpp lay tuqadar la duñ ca jege ñam abadan seen dund moo doon lay tuqadar waaye fekkee benn bis la bu ñëwetee diwante la tuuti na lool waaw am na koo xam ne dundam ba dundam jeex guddi bi lay tuqadar la te ko may mooy maqaama ba ki ci bokk nag da koy feet moom waxtu wa nekk bu jotee mu feet ko bu passé ne passé na di ko xaaral mu ñëwaat waaye su ko dund nag ma waxtu wa nekk moom mu ngi koy dund moom kon ëpp ci jàmm ñëpp feet gi rek la ñoo xaar bu ñëw waaye lu jur feet gi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko xam te yëpp nag ñoom waxtu wu nekk ñoom seen bu feet ba tax nga dégg seen tubaab ne sama dund rek eet la waxu mari la dinaa ne ay sama dund eet la ba àjjal waaye bokk nag ñu defe ñu feet ñun bi ajjee da ngay jàpp say xar rey coppi la nga daan topp loolu mooy feet buñ deexee déwén saat la te tubaab man sama dund eet la te ba mu koy wax ñu koy pant-pante fa ne ñu du ko yóbbu mu mel ni amul jàmm waaye ma sama dund lépp nag ba àjjal kon feet ba nekkoon du doon lu mu doon lekk du doon lu mu doon naam ñekko doon lu mu doon sol ñekko di ci mu dund waaye egg ci xol ba ne lu yëg di mu yëg boromam moo fiixal xolam seddal xolam dalal xolam ba xam ne li ko def ci yoon yëpp mënta ko yëg loolu ko may
xam bi ma xam borom ay bu ñepp borom kon ma taxul dunu lepp xet na bo kon dunu lepp lay doxal wa jangi ci ay dundum sax dang ko ci fek xam ma tax dundum waye samay arab sax taxaw nañ ci koy lay doxal ko def dafa taxaw ci pey bi taxaw ci makkato war fa la kon ñu lamb ko ci lu bop jëla ci lu bop wax la mom na la kitabu rabbi kan li wukuntu loho way la gën tekkal may al qur'an may ma ba tax arif ak xam ñaar ñu mën ñoo déggu ki day déggee ci biti kii di waxe ci biir ba tax lu aju war am nañ ko dégg ñam cee te mën wéddi rek bu ko wéddi ca màkk daal ca ko fare waaye du mën a tukkandiko mukk ca wax ja waaye du ko mën a gëm parce que xamu ko te it xelam du ko mën a nam ba tax ñu leen dëkkal sa ngeen dëkkal gi leen wax lañ leen di wax ndax lañ wax lépp boo ko xoolee te nga naan lii du waxi nit waaye wax nañ bañ ko wax du nit yàlla ko wax waa defee nag boo taxee ci kaadu nit nag bu taxaw ci péñaar di wax nag subaa doo dégg wax ja ndax moom ngay gis ak jëmmam waaye bu jàpp moom waxut yàllay wax loolu nag da ngay xam ne moom mooy wax te su boobaa doo attan wax doxal boo ko jë waaye saa yoo jaxatoog moom jaxatoog moom da ngay xam ne moo wax dëgg ndax loolu koy xamal du dëmpay gëm waaye daf koy def sa ba nga yëg ko xam ko nam taxam ndax daf lay def ni bopp su baa bu defoon yaa koy gën a dof waaw ndax lu wax lu ne da ko mën a dëggal ba mën a wax moom lu nga waxut moom te ci xam-xam nga koy teg ci yëg-yëg nga koy teg doo ko teg ci làmb sax nit yàlla su àndeeg moom ndam mer la lay def lam xam lay def yow nga xam ko nam ko xam nam mel lay def yooyu mel nam mel ci saa yit ci bàcc nga xam ne doo seen ñaar kenn fa ne wala ko laa mel la ngay def ci moom wala mel sa bopp moom ngay def sa bopp te noonu la war a demee ndax loolu rek ànd koo mën a àndal te mun laa def ni boppam rek xaan nga am sol su ko defee kon ñu xam ne guddi gii tey yàlla baaxee nañu dina wax lu tubbi loo xam am nañu ne sax nekkul ci weeru koor génn na weeru koor wax nañ jëf tey dag nañ ko koor yoon ba weeru jeex loolu laal lay joxo sax man nga laal lay joxo daal ci biir weer yi wala fa xakka saa ci weer bul weer yi mbirum yàlla day dox taxul benn barab da fixé wuñ ko ci benn bis wala benn waxtu wala benn weer dara yàlla taxul ba da nga gis mu tànn la dara yàlla tàmbulu fenn yemul fenn taxul fenn ku kaa xam yàlla waaw ca ku kaa xam yàlla dara yàlla tàmbulu fenn taxul fenn yemul fenn boo ne fii la tàmbalee day dét boo ne fii leen day dét duy dem rek yàlla mel noonu wa qadimun maa lahu bidaaya waaye wa soo baqaain maa lahu nihaaya doo amul tàmbali am fu mu yem ñoo koy natte ñuy dox rek la soo defee nag kon ñu sant yàlla baax dem ci ndokkeel baax ci itte ji ak parfois di ko taxal waxtu wu ne loolu ñu ngeen seen sa dem ci tooñ ne l'islam daa bëgg jetaay yu mel nii awlu tasawuf ñëw yaatal jetaay yi islam moom dem lu ko tënkaloo rek ci jàkka ja tënkal na ko ci jumaa ja
tankal ko ci yegi walla tato no ci doon bisi ya ci ran gamo yeb xiyar yeb magal yeb ci tay na ñoom ñoko ci doon way yoy yeb ngir gëna yaatal la parce que dindi buñ da jëw waxtan ci ñu bok rek rew lu day am islam mo bëgg and way bu ki yaw fa ne kala aw na le lu leen jaxati ak leen fiyoli ak lu neew leen neewal doon day domb lool ci ñoom wax ñu bëgg julli nekk benn gur dajje ay misal ne su bayyi duggee ci àll bi xànd gi ñi ànd moo tax tilli du leen jàpp waaye bu su bay bee beddoo ko na moom kenn képp ku ko tilli seen rek tong te bu ko songee man wata taal ko woon ne kon ak jamaatu rahma mbooloo mooy yar man nga defee nag kon di dajale nit ñi ñu lu leen delloo ci yàlla ak leen fàttali yàlla loolu am na njëriñ am na jeexu bisim mel ni ci la bopp su jeddaay bi amutoon tey kenn ku yàgg tëlal di ngelaw ngaa ngi nekk ci leneen waaye ku ne xam ne jeddaay bi jeddaay fii te yàlla doon nga tax moo doon gën moos nga deru wala nekk ci leneen wala nga nekk ci ay ngelaw kon loolu lu koy sawar ak lu koy suuxal ak lu koy yaatal baax na lool ndax it am na loo xam ne hitte koy maje ak góor-góor waaye yaafu ta ak tayal du ko may soo defee te bon na yu me xam ne dafay yaafu doon nit ki daf koy tayalloo te dang si toane tayal day tay bunti nga ne lépp kon farlu ak sitte dana may jaam loo xam ne loo rek ko mën a may siñ naa ko wax ci biir waxam nelaw ba guddi gi jeex te tubaab bi ku ko def boo ne amu soo neenaw koo dëkk te wax na dëgg ku jàq rek jot ci guddi gi waaw waaye faral nag bala ngaa jàq def ko rek ba jàq nekk la ca rek waaw moo gën waaye kon ñu xam ne kuus bi tudd yàlla ko tax a jox te yàlla bëti ay tur lool ñu bàyyi ko xel ata jaafa junnobum anil madaje jadul rabbum xawfun wa tama tactol madaje fi leeli junnobum naasina san ma bale laabi lusarat loolu sëñ tubaab ko wax di yàlla ko wax soo defee nag maqaamaat yi dañ koy liggéey maqaamaat yi dañ koy liggéey ku nelaw ba bët set ci fa tudd yàlla ba set aa dañu wuti nag te ko xam nag ci koo xam nag lañ wax waaye boo xamul nag waa jëw xam sa nelaw nelaw moo gën sa tudd lañuy dëm wata enri dafa doy waar te directeur dafa wax ne sama taalibe taalibeb keneen ñu dajee ci jàkk sama taalibe fa naa ne nelaw ci jàkk yi bët set taalibeb keneen koogee fa naa bi lu bëgg set sëf yaa ne sama nelu taalib bi boobu leen moo gën julli waa joo jële wax nga dëgg kon bët na wax ne ay nelaw nag moo gën see julli yow dëgg waaye nag moom bu ca boolee julli nag leen a leen doon waaw moom bu ca boolee julli moom dafa am lu mu bëgg nag di ko sàpp ci yàlla te mooy gën a jege yàlla gën a am cër ci yàlla gën a am may ci yàlla parce que loolu lu ñu sàpp la ku bëgg dara foo ko def dara waaye bëgg naa dara te doo def dara daa am loo xam ne lii rek mooy parce que yàlla mooy jalaal jalaal ak jamaal yaa yor lii yow jaam bi yàlla mu yor lii moom yàlla ci biir li nga yor ci la yàlla joxe lam yor waaye ci biir li nga yor jaam yow jaam bi li nga yor ci la yàlla joxe la nga yor lam yor moom li nga yor boo ko deful la la yàlla war a jox du la ko jox ndax du am fu mu jaar waaye bu ñëwee du jël ba tax nga jaam bi def lu ko war rek tey yàlla dimbal ndax daf la koo jox matériel ba noppi dala ci dimbal ndax boo xoolee ni mu la dindee dara manqué tànk yi mat
loxo yi mat na noppi mat na bëdi mat na lammi ñëw na tan mat na lépp mat na te yaa ngi koy jéglu yaa ngi wax say soxla du wax say soxla du xool say soxla lépp loolu tax boo ci seetlu di yàlla ndax lépp da ca ko sa bakkan kon daamil bëggalu yàlla dara ci war a yàlla lam ñu yaral muytam nag kon ci lii la moo tax ñu ko doon mitaal dañu ko mitaal lee ci nawet nawet su noor bi neexee ci nawet bi la parce que li fi bàyyi jàmm li fi bàyyi jàmm noor nawet wax ma fay jàmm bu noor nawet amal jàmm jóge ndax ni yàlla bindee nit tax biir bi foog ñam dugg ci waaye foog ndox dugg ngalaw yi dana ci dugg naam waaye lii lu ci manqué jàmm jóge su ngalaw ñëwul du sotti su ndox ñëwul du sotti su ñam ñëwul du sotti dañee bokk ñëw rek dund mën a nekk day dugg nag ci biir nag ci noor ak nawet ci lay jóge yàlla ne yaa moom ngeen wàll gi waaye général man yàlla maa ko yor danaa wàccee sama toog ku ji danaa ko saxal danaa ko màggal danaa ko meññal danaa ko ñor lii maa ko yor man yàlla yow moomoo ci dara mënoo ci dara looloo di ci kon demal ruuj yi demal nga ji yi demal nga bay yi waaye léegi nag boo de du ma ruuj yàlla na ma ruujal du ma bay yàlla dama bay yàlla na kon toogal bu taw jotee moom dana taw ndoxam moom waaye yow doo càmmee daal ci ndox ma soo defee kon nit ki lim man lay def demal nga ruuj yi demal nga uti jiwu demal nga ji demal nga bay soo ko def foofu nga nga am foofu da nga am kon lii la la yaa dénk nga man ko li nga war a dox dox ko li nga war a wax ko li nga war a yëngu yëngu jër la ca def yàlla ko nañ ca tëlee yàlla fekkale ca mu man ñii lay dox ko defee na kon moo tax jóotu na tawakul kon du rek kër di rek fekk kër na man wutiru naa ci yàlla ne loolu ñàkk a ceeg yàlla da ngay def la nga war a développé nag wutilu ci yàlla soo lay ceeg ko defee kon doon ñu bàyyi ko ci góor góor baax jéem a doon dara fuñ toll ko ku bëgg doon dara da nga nekk ci dara du lay tax a doon dara dara ju lay tax a doon dara nag kenn du la ko xam nga ko def kon loolu ñu bàyyi bàyyi nga ci des ñoon jaay soo ko taayir ak baatim lu ànd man ñu tàggale ko suñu coo baat kese bàyyi taayir ah dana baax naam ndax faaw saay doo dara am ñu ko jël ñoom def ko muy seeti ki ñoom itam te daa am loo xam ne ñëpp ko bokk kenn ku ne da nga ci am cër bu mat tëkk war ca doon dara war ca am dara war ca xam dara te loolu ñëpp ci yàlla waaye la la cay boole nag ba la cay àq cay cër nga jël ko mooy xam-xam ak xitte waaw xam-xam ak xitte mooy cee boole su loolu amul rek ña am xam-xam ba xam xitte ji rek xaakee moo ko ñoom téye ko seen loxo te buñ ko teyee def te lañ ci bëgg a def te lañ ci bëgg a def buñ ko def du la neex te doo ci man dara Sénégal ñoo ko bokk li fi nekk ñoo ko bokk ñëpp ci bokk yëpp waaye lay tàngal doon ci dara boo xamul xitte nag te la nit ñi bokk xamoo ci xitte amoo ci xam-xam doo ci dara soxal du sedd ci ñax ma ngay dëkk waxtu ni te ñax ñu nag daal du ko faj du taxaw rek ci mbedd mi yooyu ko wax a daw a manifesté loolu du ci rade bi demal nga nangoo xit dëgg yi demal nga jàngi demal nga am ci rek waaw te boo ko defee bunt bi nag bu toog de demal ca ña ko yor nga dugg seen biir bokk ci ñoom jaxasoog ñoom lañ yor nga bët ko nañ ko bëggee bu yàgg nga doon ca dara soo bëggee bi fu gàgg ñooñu adna ji
ñu lo bëgg rek ci ay loxo la nek loxo yam nek nak te nga bëgg la nga seen loxo bokko ak ñom da nga leen fekk kelen ba lañ ci fekk rek dimbali leen té dañ ja fekk leen te nit jema doon lañ doon ñu taxal sa ak bi ñaan mo doon ci dal ci toñ ñu pël ñu toñ ñu duñ nopul guddi duñ nopul bëcc fuñ toñ mu ngi wax ak def rek pour lan pour am luñ soxna am luñ bëgg parce que am luñ loolu mo leen koy may suñ jëwé ba jot ko nak may neex ñu def ko ci la yow da nga to fa man lool sama yeen nekku ci waaw moy sama yeen nekku ci réew mi rek ay bu soy nekku te nga dëkk ci réew lu ha té nekku ci réew kon sa xol seen ci réew lu ba defé kon lool la motax suñ doon digël ni tek ngeen nañ tam jàng ci xam xam bu baax ñu wara liggéey wuti metti nañ dem wuti metti liggéey ñu wara jangi jangi kenn ku ne faala doon dara ci la nga ne te rew mi nak kenn ku ne bu ko baye sama ñoko bokk de suñ ko baye ñen ñu teye rew mi te duñ ko teyel kenn seen bokk leen ko teye te ñi juk suñ tañoon ñi juk ciir bu mëna doon ñi juk ñoo ci gëna waye nak bu ñu amul pexam amul xam xam ba amul ci tej bu soti ñu am jubul nak xam pexam am xam am tej nak mu ne tan loxo rek ñu def la neex rek mu lay nax def do ci man dal kon ndaw ñi ne ñu ko gol parce que roo ci loxo lay mucc waye bu mu di ci loxo lay yeb ndaw ñi am ité te jang am xam xam te am ité ci loxo lay mucc waye ndaw yeb ndaw muy te di nelaw patlantay lox ne ligi am nanga am jemulo dara yow rew mi ci yag mu fuddu sa lox ak fi jemulo ko kon nak ku ni am kas kas ta tak ni ngi tak den dik jema don dara so len fekk ñu ngay jang xam nañ ko jep tax ni nga maxta maxta moy da ngay ni fi la bëgg jëm ni la bëgg dama ko xelal du bari do to ci baye école bu kon nga ko ci maxta amna ko xamne maxta tam ci école bi mu ci kër ga yakkat ta ñu ci école bi daw dem ci kër ga rek de la ci foma rek ak xali rek loolu yakkat mo tax bu duggé rek yakkam tay genn jot ma dem muy gën daw na dem ci foma tay mo loolu yakkat ko ko dem tan parce que xel ma dem amna ku to ko xamne mo re jakk metti du ko jox xam xam ñe ko lool bëgg fon taw mu taxu ko ëlëk koku day dem ore kon ni la lay bax kon mo tax gor gorlu ak hitte dafa am tok ni fi yaale non lañ wax ni ko tax ko tax la tax mu bayyi ci bayyi ñugo tax te jinné di jaamu yalla hitte fon lu bëgg tam mu jaral ko ñam jaral doon lool nga xamu ci tejjo ñu doon la bu ci do dal mo la dimbal ba do wa mom yalla dafa jor la mom mu won lepp gennaw baye ay soxna fele baye ñu ko tan fele mom kenn kep mu jor di yamu yalla di ñaan yalla so li hitel do na man doon dar ci yalla wax deug yalla ñi rek la wara demé ndax yalla du neenal jam bo am ci ci bok damay wax tutul ne am yalla mo gëna yomb am adina xam yalla jëf fet na ngay koy wut mu lay daw ngay fusal ci mu lay daw ba nga xey kat yalla nga do jëm ci mom mu tajé ak yow du ci gëna yow ki nga jëm ci mom kat ci la kay wax deug yalla ak ki nga jëm ci mo lay daw da lay war rek parce que da lay won ak tar mo xamne da lay jommal nga daw jëm ci nak ngi tar ba nak top ci daw rek mu lay daw lo rek dina daw lo rek ba sa dund jamu nak
yalla fa ñang lool rablu lool fekk ga motax nge won ko gna do ko ñi waye bu la dimbele ba nga ñew ko daw jëm ci mom buccu ko do mu tekk ci rek mu tay tajé nga tako de yo saaju da na ceron ci adina ba di ko dem bu ko la tajé ba ge ci yalla xam ni ko nekku don ko fa do ci mu ci yalla ciat la rek bo xam la ngay xol ciatu ba nekku ciatu ci graw la ba do fa la ngay xol di rek ko ngi xol la ciat la ngon ko gëna mata yalla na wëñeku et bien ila rabbi wëñeku du fi nga jëm de ya ko won gënaaw mata ku bëgg ag ci yalla delu gënaaw rek du ko defé kon mu bokk kon lañ am ci ci lepp lu mëna do lañ ci ci baax pat pat da ku leen di ndokkel di leen ñaanal yalla yok seen maqama ta barkel leen yalla yok seen maqama ta barkel leen yalla tam leen ci ag leen yalla sambali sen pass pass sambali sen din sambali sen tawhid sambali sen tawhid ñu tapu ci na lepp ci ay maqama ci ay ngeerin ci ay ngeenel yene yalla dox len ko ta bu mu yak sen tawhid bu mu yak sen din ya sabatun ta ñu tan baax ben gram salaam alaykum wa rahmatullah.